ami fidèle internaute lu ñuy gën a xuus le dossier Zale Mbaye naka jamono gi ci l'affaire de Pape Cheikh Diallo Djiby Dramé Doudou Lamine Dieng Ibrahima Magic Seck et consort nag di gën a am ampleur gannaaw bi nga xamante ne rek ñi ngi ko tegee woon naka ni barki démb ci diwaanu Nioro foofee nga xamante ne ab koñ bu ñu gën a xam ci Nouroula brigade bu Nioro rek def ci investigation bu am solo bañ ko fa daal di tegee loxo nag waa brigade bu Kër Massar naka ni démb nag ñu daal di dem ca Nioro jëli ko moom ki nga xamante ne rek moo di Zale Mbaye ñu daal di xamal ne itam am na koo xam ne ci brigade bu Saint-Louis lañ ko tegee loxo donc mi ngi tudd AC âgé de 52 ans ñeneen sax moo ci gën a mag gannaaw li ni mel Baye Zale Mbaye nag agsi na fi nga xam ne moom moo di Dakar naka ni démb nag ñëpp di toogandi di xaarandi rek moom Zale Mbaye bu ñu fàttalikoo rek ñi amee woon doomu jàngoro bi ñu ngi toll ci li nga xamante ni rek moom moo di 14 cas gannaaw sax 21 cas lañ yemoon waaye ñun ñuy xamal ne am na ku ci daal di toftalu mu nekk li nga xamante ni moom moo di 22 arrestation la ñu daal di amagum ci 22 arrestation yooyu ñu jàpp ni am nañ fukk ak juróom ñi nga xam ne ñoo daal di amee doomu jàngoro bi moom Zale Mbaye test bi nga xamante ne defal nañ ko naka ni démb naka dafa nekk test boo xamante ne rek dafa positif amaana c'est séropositif te séropositif nag fu ñu ko waxee rek mu di ki nga xamante ni rek moom moo di Zale Mbaye nag ci gàttal ñi ngi xamal ne kat amee woon na doomu jàngoro bi moom xamoon na ko ndaxte commencé woon na li nga xamante ni rek moom moo di bile traitement noonu lañ ko daal di waxee nag mu mel ni Zale Mbaye nag moom xamoon na ne amee na doomu jàngoro ba noppi yemul ci loolu waaye ma ngi wéy di amal li nga xamante ni moom moo di ab traitement lan moo waral ne maaral gi nga xamante ni moo di Zale Mbaye ba verdict bi nag daal di nay wadd dem ci Saliou Mbaye ñu gën ko xam ci alias Zale Mbaye fan la wànneen di mujjee ak i gëtam ñu ngi ñuy xamal ne sax moom Zale Mbaye mi commencé woon na dem di jëlee ay garabam ndànk-ndànk di xooli docteur di amal li nga xam ne mooy traitement bi est-ce que aveu bi nga xamante ne Madiama Diagne wax na ko ci ay exemple ku ci mel ni Talla ak Maysa ba ci turu Zale Mbaye génn ci nga xam ne moo nekkoon li nga xam ne rek moom moo di ubbi bi ñu gën ko xam ci gel est-ce que sekk boobee nga xamante ne ñu ngi ko doon sekk seen biir mu di yooyu les rapports sexuels ñu doon joxe seen i ginnaaw di joxe utiliser ay préservatifs li nga xamante ni moom moo di ay pommade ak lubrifiant moom Zale Mbaye daa mel ni génnul ci bileeloo waaw ndaxte li tax génnul ci bileeloo mooy fa mu daal di mujjee moo di test bi dafa positif te test bi bu positifee rek moo di amee nga doomu jàngoro bi nga xamante ni moo di sida enquête ba nag day gën a xuus jëmale ko ci kaawu Zale Mbaye ak ñeneen ñu ngi ko mës a sekkal fan la ko sekk ak ñoom ndax wàllu leen doomu jàngoro bi ndaxte kat ci gàttal moom sida ku ko amee rek duñ la bàyyi au sein de la société sénégalaise dañ lay daal di ber naka lañ lay beree dañ lay yóbbu ndungu siin mu di kaso mu fekk ñoom Pape Cheikh Diallo fekk ñoom Djiby Dramé fekk Ibrahima Magic Seck fekk Doudou Lamine Dieng fekk Mamadou Ñing fekk ñi nga xamante ni mooy Madiama Diagne ñoom ci fukk ak ñeent yi képp ku ko ci amee moom Zale Mbaye dalay daal di fekk ci bu ci toftaloo mu doon fukk ak juróom ñi nga xamante ne rek ñi ngi wéy doomu jàngoro bi fi nga xamante ni moo di Sénégal mu nekk mbir mu doy waar actualité phare au Sénégal tey ci dibéer bi nga xam ne ñëpp moom la ñu yeewoo ci li ni mel ñuy xaarandi yeneen arrestation d'autres cas ci li nga xamante ni moo di l'affaire d'homosexualité au Sénégal dossier lourd dossier complexe dossier boo xamante ni heure boo xëyee ak liñ ciy dégg ca nanga koy déggee askanu Sénégal ñëpp tiit ñëpp jaaxle ñëpp jaxasoo ci li nga xamante ne mooy phase bu délicate bi nga xamante ne en ce moment célébrité yi ñu ngi koy dundaloo sénégalais lambda yi sax ci li nga xamante ne moo jëm ci doomu jàngoro bi nga xamante ne rek moom moo di VIH bi nga xamante ne en ce moment kenn xamatul kan ngay wóolu kenn xamatul fan la kenn xamatul nan la waaye jàpp leen ni moom Zale Mbaye test ba dafa positif nag te gannaaw nag ba mu positifé loolu day daal di firndeel ni moom Zale Mbaye mënatul nekk fi nga xamante ne rek alors moom moo di ci mbedd bi wala naam ci biti gannaaw nag waa Seneweb ñooñu daal di baaxee li nga xam ne rek moom moo di bile information moom Zale Mbaye nag amee na li nga xamante ne rek moom moo di doomu jàngoro bi nga xamante ne rek moom moo di sida le temps que d'autres chefs d'accusation yi rek daal di accès su ndoddam ndax day yem àtteeg ñeneen ñi ni mel ndax transmission du VIH am na façon pour autant se protéger loolu lépp dinañ ci gën a xuus balaa moom Zale Mbaye muy def aveu bi nga xamante ne rek fas yéene naa wax fan la jëlee doomu jàngoro sida bi kan la dund ak moom loolee lépp nag jéggi na dayo waaye en grosso modo jàpp leen na ci dossier Pape Cheikh Diallo Djiby Dramé Doudou Lamine Dieng ak ki nga xamante ne mooy Ibrahima Magic Seck Zale Mbaye fait partie désormais ndaxte kat amee na doomu jàngoro bi nga xamante ne moom moo di VIH mu di virus bi ñu gën a xam feebar bi ci li nga xamante ni rek moom moo di sida internet Xibaar TV HD lu ci rotaat ci lu bees dinañ leen ko andil digtal leen ko yéen ñi nga xamante ne yéen ñuy suivre ci suñu ay plateforme waaye jàpp leen ni Zale Mbaye jamono gi ñuy wax ak yéen am na li nga xamante ni moom moo di doomu jàngoro bi yeneen enquête dina daal di ubbi ci li nga xamante ni moom moo jëm ci dossier bi ñu xool fan la wànneen di mujjee ak i gëtam jërë ngeen jëf